subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Abdul Kurdi waxuma direct Xuraysi gi waxuma doon gi doon yonent bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu retourné waat 1920 mu def ci ñoom ñaan bu naan ndax keroog bi seen maam bokk bu mun naa fi ganee jamono 620 ci la ko sofi du bintul Abdul Mutalib leew jébbal ko yonent bi liñ naan toppantal mu def génn ci lorom def ko ci gémmiñ ñu yàlla den naan ñaanoo ko ba àdduna tukki kooku ko du dund ba àdduna tukki mais njëriñ bii fi des tey jii dooneen dono yi ñoom la yàlla nangu seen ñaan ba àdduna tukki kon loo santoon yàlla na nga ko doon waaw man de ci sama xel mu gàtt maa ngi lay dénku ni kii nga war a jàkkaarloo bu ko yàlla mottalee ah na nga ko dénk sa bopp mu doon sa waay waaw naa ni daal boo ko bàyyi sa bopp mën nañ laa defal ci sa bopp loo yaakaaroon woon man waaw te neex ngaa jàppale ndax keroog wax naa ko si tundu Malicounda xale ya tax ma xam la ñëw nga kër gi ay yooni yoon su kullere ak yow waaye yaakaar naa ni benn bis laa la mos a ànd ak ñii ma àndal ñu ñaan si la ci ndigalul xalifa bi muy kër gi loolu mosuma jàkkaarloo yow ni la am naa soxla sàngam léegi ni ma gisee nga di ko fa taxawoo tarixa taxawoo ko xale ma gis la nga soxla ëllëg loolu laa la téye Cheikh Al Khalifa ñu lay seedeel ne suñoo taxaw ci kanam mu xam sama soxla ñëpp sa soxla sa maam lay waaw mais nag dafa am nu ñu ànd ak moom mu neex a jàppale ndax nit que su fekkoon ni dañ ko dégg liñ koy dégg nga di ko ñaanal te fa mu ne liggéey lu fa dara lu luubal bu yàggee sa ñaan bu def résultat te moom mii neex naa jàppale ndax da koo boole ci liggéey lu Malicounda ko fa dugg mu ngi yëngatu ci militants yi ndax xam na ni loolu la ñaan puus ay carte lay fal carte yu ànd ak coobare suñu borom ci la yàlla tabbee bokk ci commune ma sëñ bi nag ak njabootu Kounda ñi mel ni ñoom ñëpp kàttam suñu borom a leen subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.